waa asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission tey nag dañ leen di indil benn recette boo xam ne dañuy defar suñu cere mu nekk cere royal laa koy tuddee tey cere royal moom la ñuy defar mu nekk cere boo xam ne nag cere baase la donc pour cere bi nag li siy dem lii rek la dinañ soxla ndawal donc man dama def mélange u ginaar ak yàpp xar dinaa soxla aussi tomate muy tomate fraîche kii tomate njamb bi ak tomate loqati dinaa soxla aussi soble dinaa soxla sama ay légumes donc dinaa ut patate douce dinaa def chou pommé dinaa def aussi carotte donc génnewu ma ko dama koo fàttee génne mais dinaa ko génne dinañ am aussi kii leeks mu nekk poireau voilà dinañ soxla poireau dinaa def aussi tuuti poivron rouge ak beneen bu verte bi pour tëmbal ko ci biir dinañ soxla aussi laaj huile poivre noir suñu mélange d'épices ak liñ koy bombee nag lu dul lenn lu dul rek kii bi nga xam ne moom la ñu nar a utiliser incha allah mu nekk tey dañ koy def ak jaga day ànd ak jaga donc jaga bi nag day nekk mélange yu yàpp xar ak yàpp kii viande hachée bu xar ak viande hachée bu ginaar laay jël ma mélanger ko donc dinaa soxla loolu dinaa ci def aussi persil dinaa ci def aussi oignon vert ail ak suñu mélange d'épices ak tuuti aussi kii suñu mburu bu wow bi voilà donc muy chapelure bi dinañ ko ci def tamit tuuti dinaa def aussi dagg benn ingrédient boo xam ne dañ ko ciy defaale pour ku ko am mu nekk saucisson la ñuy dagg ay cube rek def ko ci donc sans plus tarder du ñu def rek lu ànd ak yéen ci waañ wi bismillah voilà li ngeen gis fii moom nekk suñu mélange wu viande bi mu ngi nii mu nekk ginaar cuisse de poulet laa yore nii ak aussi agneau moom moo nekk nii ñu dagg ko donc ñu def ko ak suñu marinade classique boo xamante ni au lieu ñu defee ko ak kii bu weex bi suñu mélange d'épices bu jaune bi dañ ko def ak mélange d'épices bu rouge bi mu nekk nii moom la ñu jël mariner ko donc mu am ail bu tooy bi oignon kii bi am poivre noir donc moom lañ ci def nii ak tuuti huile donc moom laa def fii léegi nag dañuy daal di dem ci gaz bi commencer defar roussi kii bi ginaar yeeg yooyu comme ça sauce bi commencer bu ko defee ñu mun a jublu ci suñu jaga yi mu nekk boulette de viande kii d'agneau ak bu kii bi poulet bi aussi incha allah. voilà li ngeen gis fii mooy suñu cin bi dañ koy teg nii daal di commencer def tuuti diw rek parce que après dinañ dolliwaat suñu saafee kii boulette yi ba pare damay jël ci diw boobu dollee ko donc damay def rek loo xam ne dinaa ko mun a dooreelee ndawal bi ak ginaar gi donc ñu def ci bismillah. voilà mu ngi nii léegi dañuy daal di ñëw rek def ginaar gi incha allah comme ça moom mu commencé doore déjà bismillah. voilà nii lañ koy bàyyi nii mu doore tuuti rek soxlawul muy doore yu xonk yu metti yooyu noonu c'est juste pour mu am tuuti couleur rek après ñu ñëwaat encore incha allah. fi mu nekk nii dañu dagg poireau tuuti ak kii bi ak tuuti oignon moom laay def ci biir sauté ko comme ça ma ñëw def ci tomate yi bismillah. voilà ma def ci tomate bu ñu jàmb bi bismillah. gis ngeen comme ni ngeen xamee rek tout le temps rek li ma leen di wax man du ma def kii bu bëri tomate trop cere bu saf tomate loolu parce que après day tàqal sa xol rek comme li ma doon wax noonu même chose laay defaat fii bismillah. voilà ñu bàyyi tuuti mu dog rek après ñu ñëwaat incha allah en attendant ñu commencé lijjanti suñu bagage yu nokkos yeeg yooyu. dama siy delloowaat ginaar gi ndànk nga xam ne moom bu ñoree rek dañ koy seppi incha allah donc dañ koy def rek yaasa bu gaaw kii nee naa ko yaasa subhanallah kii cere bu gaaw nga xamante ni du jar mu lay jëlal toute la journée nga nekk ci waañ beeg yooyu déedéet mun nga ko en 2 heures ba 3 heures de temps mun nga ci togg cere bu jaar yoon même moins de 3 heures 2 heures maximum mun nga ci togg cere bu jaar yoon te du la jëlal temps boobu yépp donc mi ngi noonu. voilà ñu def tuuti sel bismillah
ñu daal di tëj nag bàyyi ko muy mijoter ndànk-ndànk le temps ñuy defar suñu ay nokkos ak yooyu. waaw voilà gis ngeen fi mu nekk nii dañuy daal di ñëw defar suñu nokkos bi dëbb ko comme ça nga xam ne après dañ koy mun a def fële si nokkos bi dinaa si wàññi tuuti rek pour li nga xamante ne moom laay def si viande hachée bi pour suñu kii bi boulettes yi niñ koy defaree. donc damay jël soble laa dagg nii xaaral ma commencer par poireau bi moo nekk nii bismillah donc moom laay jiital. daal di jël soble bi def ci donc dañ koy pulser kese bismillah gis nga kii nañ ko ba mu baax am na yenn yu xaw a dijji tuuti mën naa ko defaat voilà donc gis nga récipient bi ma defoon kii bi rek laay jël fi ma defee woon ndawal li bismillah ku mu neex nga jël tuuti kaani dëbbaale ko mais man tey dama koy omettre bismillah soble bi saf na sàpp sax voilà ñu jëlaat encore même procédure voilà donc damay dindi daal di wàññi lenn li desal si tuuti rek parce que noonu laay defee suñu nokkos bi incha allah. donc gis ngeen ko nii je pense que su ma wàññee lii dina baax pour suñu kii bi boulettes yi voilà. léegi nii sax laa koy dem def si biir sauce bi comme ça nga xamante ni yëf yëpp dafay nekk di mijoter ndànk-ndànk ñun nga xam ne bu ñu paree rek dañuy jublu si yeneen affaire yu bokkul ak sauce bi fi mu nekk nii ñu daal di ànd. voilà gis ngeen jël naa mélange soble bi def si yëpp ak garlic moom laa dugal si biir donc gis nga mu ngi nii ma def ko si biir comme ça ngeen gis voilà dama foogoon taal naa caméra bi rek te taaluma ko. mi ngi noonu daal mais soble baa ngi nii lu ñu dëbboon nokkos bi mélange bi moom laa def si biir quoi donc comme ça ngeen gis ko voilà léegi nii dañ koy bàyyi rek muy bax di def ay affaire am ndànk-ndànk ñu ñëw après dagg suñu ay légumes def si bu ñu demee ba gis ni affaire yi ndawal yaa ngi commencé ñorok yooyu ñu daal di xolli suñu ay légumes nag def si mais en attendant nag ñu dem jublu si suñu macédoine bi incha allah. voilà li ngeen gis fii ñu ngi commencé defar suñu jaga bi donc dama jël persil laa jël ku nekk façon persil bi nga yoree rek ngay utiliser donc ma daal di dama koy witti nii voilà. donc defoon nañu soble ak mooy nokkos bi ñu def sànq bi pour dem si cere bi moom la ñu wàññi woon donc mu am kii soble. am poireau am aussi poivron voilà donc moom la ñuy def damay ñëw jël sama oignon vert def si dinaa si def fii tuuti kaani pour mu xaw a jox tuuti goût rek si kii bi si jaga bi dinañ si def aussi dolli laaj encore def laaj fii incha allah. voilà léegi ma ñëw jël laaj ay baa ngi nii gis nga si def mbabu saf. voilà ñu jël suñu mélange d'épices bu rouge bi bismillah voilà ma jël aussi tuuti si sel bismillah voilà baax na léegi nag ma dem jëli ji kaani bi ñëw nag incha allah. voilà mu ngi nii ñu dëbb bismillah voilà ma dindi kii rebord yi nii rek voilà léegi nag ñu jël kii bi ndawal li donc mu ngi nii bu yàpp kii la xar ak bu ginaar comme ni ma leen ko waxee woon donc bu ginaar bi laay njëkk a def parce que moom haché wu ma ko woon dama amee woon fii cuisse rek ma dagg ko gis nga ma dagg ko donc moom laay jël nii rek gis ngeen xaaral léegi nag ñu haché bismillah voilà haché wu na donc léegi ma jël bu xar bi yàpp xar bi ñu def ko ci biti gis nga dama ko bàyyi woon fii pour mu siit parce que dama ko congelé woon donc il fallait que ma bàyyi mu siit bismillah voilà voilà léegi damay dem jëli ji chapelure comme ça ma ñëw nag voilà
gis ngeen chapelure baa ngi nii donc dañ ko siy teg rek mélanger ko bismillah nga gis ni suñu boulette bi fi mu ne ni mélange bi daanaka pare na bismillah voilà donc ñu nettoyer tuuti après voilà gis ngeen suñu kii baa ngi nii di def ay affaire am ndànk donc dañuy daal di ñëw rek def suñu légumes yi ku nekk yaay xool quantité bi la neex bismillah donc carotte a ngi noonu ñu def patate douce pomme de terre voilà chou pommé maa ngi ñëw indi sama courgette yi def leen ñoom tamit ñuy mijoter foofu ndànk voilà gis nga sama courgette yaa ngi nii ma leen di def rek ci biir yi yëpp courgette la voilà donc ñu daal di tëj bàyyi ko muy def ay affaire am après ñu ñëw nag léegi jublu ci kii bi ci jaga bi incha allah gis ngeen léegi dañuy ñëw saaf suñu boulettes yi nii donc mu ngi nii dañ koy saaf rek après wan leen voilà nii lañ koy saafee rek après ñu ñëwaat ak yéen incha allah voilà gis ngeen fi mu nekk nii dañuy daal di ñëw defar jaga bi soosu jaga bi donc rek comme ni ngeen ko xamee woon rek maa ngi nii damay daal di tibb ci ñeex bi laay tibb incha allah bi nga xam ne moom la ñu defaree kii bi foofu la ñuy toggee soos bi voilà fii rek laay tibb loo xam ne moom laay bombee incha allah voilà donc ma daal di jël tuuti ci sama macédoine def ci bismillah damay def rek li ma soxla donc au fur et à mesure ñuy dem noonu laay defee sama macédoine bon lii xàmmee ngeen ko détaillé woon naa ko ci cere daaw cere tamxarit donc mu ngi nii dañ koy daal di teg bàyyi ko juste pour tàngal kii bi carotte yeeg kii bi ak petit pois yi donc parce que moom ngeen gis nii ci congélateur bi la jóge donc nii rek lañ koy def après daal di dolli tuuti assaisonnement bu ko defee ñu daal di ñëw commencer bombu cere bi incha allah. voilà gis ngeen léegi dañuy daal di def suñu haricot blanc bi bismillah def suñu raisin daal di def aussi suñu jaga bi voilà donc mi ngi nii dañuy tàngal rek fi mu ne nii voilà lii la ñuy tàngal gis nga soos jaga bi kese sax dafa neex lii boo ko jëlee nii boole kook mburu defar sa benn salade bu ndaw ci el bi salade verte noonu boole kook mburu macha allah neex ci boppam lay def xam naa ni du ma bombee lépp boo moytul mais dinaa wàññi lenn li pour defee ko noonu incha allah dolli tuuti haricot blanc rek donc ñu tàngal rek après daal di bu ñu ñëwaatee léegi ci beneen kii bi la ñuy dem beneen station bi pour ñu commencer bomb affaire yi nag. voilà gis ngeen léegi fi mu nekk nii dañuy daal di ñëw daal di jublu ci cere bi donc cere bi di ngeen gis fii li ma ko def mooy yi nekk ci sachet yi laa am donc dama ko jël sebet ko comme ni ma leen waroon ci beneen cere bi daal di ci bàyyi ndox bu xaw a takku tuuti daal di koy def ci micro-ondes bi donc moom moo ma defaral tayal ma cere bi yëpp donc fi mu nekk nii damay daal di ñëw wàññi jël li ma soxla pour bomb ko. pour mu nekk benn lekk leneen li dama koy denc ba nga xam ni jour buñ koy lekkaat ma door ko bomb incha allah donc mu ngi nii voilà ma jëli ji suñu macédoine bi comme niñ ko waxee rek. voilà léegi dañuy daal di ñëw rek tibb ci macédoine bi def ci bismillah dinaa jël aussi tuuti ci sama diw ñor bi ñu defaroon bi daal di koy bombee def ci kii bi ci lii bi ci cere bi defe naa war na baax nii. pour le moment ma bomb xool gis nga donc nii rek la ñuy continuer après bu ñu paree ñëw wan leen bu may def diw ñor bi ma wan leen lu ma ci def lu bari tuuti kese laa ciy def parce que bëgguma mu niin comme li ma leen wax. voilà gis ngeen suñu gii baa ngi nii mu nekk diw ñor bi su la neexee nga def beurre wala nga def diw li ma leen wax tuuti rek laay def gis nga kuddu bu ndaw laa jël benn donc kii bi nga xam ne dama ko fàtte woon te ma waxoon ko sànq moo nekk saucisson bi mi ngi nii ma dagg ko ay cube gis nga ku amul jotu defar par exemple jaga mun nga jël saucisson yi rek dagg ko ay dee nii bu ko defee nga daal di koy def ci biir dafay neex ba bëgg a dee macha allah mu nekk changement tuuti gis nga dañuy ñëw rek def li ñu soxla voilà
après daal di mélanger nag suñu paree nag daal di ñëw yàq gis nga yëf yëpp pare na donc dañuy nettoyer ñëw yàq incha allah buñ ñëwaatee ak yéen rek mooy suñu yàqee incha allah dégg waaw kon nag mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde seen cere bi ngi woon nii cere royal mu ngi woon nii nag ñu indi loon leen di boole ko ak meew bala ngeen gis ni dañoo mélanger 3 variétés meew Gloria mais lait demi-écrémé ak lait en poudre moom la ñu jël mélanger ko daal di tàngal tuuti ndox rek jaxase ko léegi bu ko daal di leen boole ñoom ñëpp xaw a tàngal tuuti rek daal di koy def foofu ku nekk rek yow yaay xool meew bi nga bëgg nga def ko donc nga xamante ni cere baa ngi nii ngeen gis ko mu yànj ba bëgg a dee macha allah donc di jël cere bi tey nag émission bi maa ngi koy jël di ko may tey moom du ma tànn kenn dama koy may ñëpp ñi nga xam ne rek ñoom ñooy safoo chez Bilo maa ngi leen koy may di leen ko jox di wax sam papa sama xel mi ngi si moom si cere bi parce que dañu am benn genre routine boo xam ne suñu kër bu ñuy togg cere moom événement la day nekk like dañ koy wutal sax ay chanson macha allah donc sama papa loolu moom xam na lan la donc ñu ngi noonu yëf yaa ngi noonu di leen wax ni bu leen fàtte di partager vidéo yi di ko aimer mais aussi bu fekkee am na ki nga xam ne mu ngi seetaan te abonné wul mu abonné te activer cloche bi su ko defee mu jot bépp notification rek wala lenn lu ñu dugal rek dinañ ko mun a notifier à temps di leen wax ni vraiment yëf yaa ngi noonu daal essayé leen ko neex na loolu macha allah di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen xeetu recette di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah